daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. dimbalante suñu borom soññ si ci ay ayaat yu bëri ñu am yenn ayaat yoo xam ne ñoom la ñu jukki tey ak temps bi xataay bi ñi wax si suñu borom di wax ngëneelu kuy dépassé si alal sa yoonu yàlla ci yoonu yàlla nag mooy daara mooy sëriñu daara mooy sa mbokk mooy ku ñàkk mooy ku feebar mooy ku amul ordonnance mooy ku amul dépasse mooy ku amul lu mu fayee fourniture am mooy bam jeex mooy président bi ñu war a am teli ñu war a am poste de santé ñu war a am ndox ñooñu tamit nga dimbale leen loolu lépp si yoonu yàlla lay taxaw yóbbu nit màkka si yoonu yàlla lay taxaw kon dene masalu allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil koo xam ne misaal ki nga xam ne dafay jël alalam di ko dépassé ci yoonu yàlla kooku saa yu dépassé alalam ci yoonu yàlla te yaa ba ji nu ko Alxuraan misaalee nee na dafa mel ni ab benn pepp dugub mu sax jëmmi benn pepp bi te yaa ba ja nga say am benn pepp bu sax juróom-ñaari gub benn pepp laa wax génnee juróom-ñaari gub maanaam benn lu baax si nga am si juróom-ñaari tiyaaba yooyu juróom-ñaari gub yooyu fii kulli sumbulatin mi'atu habba gub bu nekk da nga fay fekk mu am téeméeri pepp maanaam benn pepp nga def nga am juróom-ñaari gub benn gub bu nekk am téeméeri pepp boo dimbale ci yoonu yàlla sa tiyaaba buur subhaanahu wa taala noonu la ko mel mu ne nag wallaahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim yàlla buur bi subhaanahu wa taala mooy fulal ay jëfi doomu aadamaam ak i jaamam num ko soobee te yàlla moomu nag waasi' la alim la maanaam moom dafa yaatu te ku xam la te dafa yeeyoo xam waaye nag gannaaw bi tiyaaba gi tollee noonu ba noppi dépassé si yoonu yàlla dafa am nuñ ko war a defee am loo xam ne boo ko defee ba noppi li nga dépassé ak li nga dimbale li muy bëri te yaa ba jëm moo ngi sippeeku yaa ngi koy ñàkk te yëgoo ko moo tax moo teg si ñaari aaya yoo xam ne yu mat di bàyyi xel alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ñi jël seen alal di ko dépassé ci yoonu yàlla ci këmbal nga dimbale ko jox ko ku manqué yére nga génne ci sa yére jox ko ku yéreem tilim nga fóotle ko ku bëgg lum lekk xiif amul ko nga yëkkati jox ko ku am problème xaalis nga lebal ko bu fekkee ne da nga koo def ci ngir jëmmi yàlla waaye nag summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala adan gannaaw bañ ko defee ba noppi tofaluñ si man mooy ñaxu la koy olof di wax wala asan teguñ ci ak lor man mooy kii yére bi mu sol bu dul koonam man saa yi day rafle maa ko dimbale mooy yow da nga dépassé ba nëpp li nga dépassé nga yëg ko yow bu dul woon man nga dee nga may fonto man dama suma la yow kër bëkki dem ba nga ñàkkee nangam maa la si xeeta li nga ma nang wala dem si biir nit ñi ne kii gis leen ko nii rek lii mu am ni yëpp man la loolu mooy man na ñaxu bu fekkee ne tafaroo si man tafaroo si al aza muy loroo ko tamit si gannaaw gi yàqoo deram ba jëriñu tu dara nee na ñooñu de am nañ payoor bu seen borom te bu ëllëgee yawmal qiyaama bu ñëpp taxawee duñu ragal duñu tiit kon nit ki boo ko dimbalee ba noppi
waroo wala bi ka di nga ñaan naan ay yow du nga bon barki dem fii yow ba nga këmbane maa yëgati 300 wala 200 jox la tey ji nga xam nga bu ko ma barki dem ñu lekk la ah boo ko defee loo tiyaabu jël yëpp ñàkk nga ko wala mu ñëw ba sa kër ñëw ba sa nekk sukk am aajo yu ma ne tey kër ga cin di fa tàkk ma wax la ko nga wëlbati ko demaat ci mbedd ma di nga fa waxee man kii maa ngi dimbali barki dimbali bëri ko man sax seen cin di du tàkk déedéet kon loolu nañ ko bàyyi xel saraxe weeru saraxe la weeru dimbalante la waaye nag yéen sallallahu day wax ne nit ki booy saraxe wala ngay dimbale war ngaa fexe te loxo ndeyjoor def ko te loxo càmmoñ bu ko te du ko yëg bokk na ci tegg na asaka sax mooy nga nëbb ko bëtu nit ñi bàyyi ba guddi jot nga wàcc ci kër joxe ko ne roset dellu kon al man ak aza ñaar yooyu dañuy yàq jëf moo tax sax mu tegaati beneen aaya ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñu gëm yàlla ko yonentam yéen waa daara ji ñiy dimbalante yow njiit réew mi yow chef de quartier bi nit ñi di am problème seen kër di la jooy yow imam bi yow sëriñu daara bi yow soxna si laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala asa bu leen di yàq seen salax ci ak mannu ak al aza mooy ñaxu ak lor bu leen yàq seen salax dimbali nit ba noppi ne bu du ko man yu mel ni tey nit di fóot ci jigéen ak moromam mu ñëw dimbale mu def ne bu du ko man liggéey bu du baax wala bu du ko man lii wala mu manqué te da nga yëkkati ko jox ko ba nëpp ne bu du ko man bu leen yàq seen jëf yi ci loolu seen sarax yi bu leen ko yàq ci loolu te sarax dafa bëri ay façon dégg nga loolu lu ko Alxuraan melal koo xam ne dafay saraxe ba noppi wala day jëf lu baax ba noppi di si ñaxu wala mu di ko ngistal naan bu du ko man mbir yi du baax bu du ko man nii nga xam ne toujours mi ngi wax maa xeetale nee na ko kallati yunfiqu maalahu ri'aa naas wala yu'minu billahi wal yawmil aaxir dafa mel ni koo xam ne daal day dépassé alalam ngir ngistal nit ñi tey si ba muy ngistal nit ñi kon gëmul yàlla gëmut bis penc ndax ku gëm yàlla gëm bis penc li ngay def lu nekk da ngay xam ne yàlla moo war a tax mu ngay gis bis penc moom dana ñëw moo lay dimbali nga mën a jàll am dëkkuwaay bu neex ma mooy aljana moo tax mu ne képp kuy def loolu daal dafa mel ni koo xam ne ngistal kon la boo xam ne gëmul yàlla gëmul bis penc mu misaal jëf ji ni mu mel mu ne fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan laa yaqdiru ala shay'in mimmaa kasabu wala laa yahdi al-qawmal kaafiriin nee na jëf jooju ne moo ko mën a misaalee dafa mel ni ab doj bu ratax am ay suuf taw bu bëri ñëw tuuru si mu mel ne sa jëf ji te taw bu bëri bu tuuroo ci barab lañ cay xaar dañuy xaar ci après taw bi ngacc taw bu bëri bu tuuroo ci barab lañu fay xaar après njëriñul taw bi gàncax gu baax gu naat tool yi gerte gi fees loolu la ñu xaar ngeen naa ma ngacce gi kenn xamul waaye léegi nag ab doj la boo xam ne suufang ci kaw dégg nga kamasali safaani alayhi turaabun dafa mel ne doj bu wow kong suuf nekk sa fa asaabu waabil mooy taw waame bu rëy taw bu rëy dafa am lu ñu tuddee tal ak wabl dudd na ko sax ci biir ñaari yoon taw bu rëy ñëw sa ba mu paree taw bi day wàccee suuf sam fekkoon ci kaw doj bi rek comme que doj la moom barabu doj la suuf nekk sa taw bi day wàccee suuf si rek bu paree fa tarakahu saldan laa yaqdiruuna alaa shay'in mimmaa kasabu am kattan ci dara ci lu mu doon sàkku ci barab boobu noonu nga xam ne mooy barab masalan bu doon toolam la ab doj moom ko say def tool kon dafa mel ne yow li ngay dimbale nit ki da ngaa doon koo xam ne yow da ngaa ñëw fekk tool boo xam ne doj la montagne la am tuuti suuf nga def fa ngay ji am fa lu baax noonu la ko Alxuraan mesale est-ce que nag fi am lu baax acca moo tax ma ne fa masalu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun boobu waabil bu ñëwee nag muy taw bi fa tarakahu mu bàyyi ko saldan mu nekk kekk bu dëgër këcc comme koro bi koro bi fi mu toll nii bu si yàlla yëpp tawoon léegi bu paree nooy rek foofu problème taw waaye am benn njëriñ bu mu lay génneel ak ndox lu mu bëri njëriñ ndax ndox ci lépp lay génn dégg nga aywa
bimaa kasabu wallaahu laa yahdil qawmal kaafiriin yàlla du gindi ñi nga xam ne ñooy nit ñu weddi yi mu tegaat ci ñaari dépassé moo mën a am wax na ki nga xam ne dafa dépassé misaalu ki nga xam ne dafa dépassé teg ko ci alman ak al aza ci ñaxu ak lor naan bu du koon man jox na le misaalam leer na nañ ñun ñëpp xam ngeen kon kooku amul dara ci tiyaabu boo leen jël ay milliards di ko jox ci kom bi gaa yëpp di la dégg te yow sa jubluwaay loolu la perte ngay def dégg nga mu ne wa masalu allazina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim ka masali jannatin bi rubwatin asaabaha waabilun fa atat ukulaha dixfayni fa in lam yusibha waabilun fattalun wallahu bima ta'maluna basir dégg nga nee na misaalu ki nga xam ne nag dafay dépassé alalam ngir lan ibtigaa mardatillahi da koy def ngir am ci ngërëmul yàlla sàkk ngërëmul yàlla moo tax muy jaayante ci dooleem muy jaayante ci alalam muy jaayante ci xelam ak pouvoir ba ko suñ borom mën a jox mu ci dimbale nit ñi waaye loolu lépp ba mu koy def da ko def ngir kenn ki rek mooy allah subhanahu wa taala ibtigaa mardatillahi mooy ngir sàkku ngërëmul yàlla dégg nga ak sax ci ñoom nee na kooku ne rek kamasali jannatin bi rubwatin dafa mel ni tool boo xam ne dafa nekk ci ab suuf su yëkkatiku tund bu yëkkatiku suuf su baax lool ba mel ni suufu waa Casamance ga wala suufu Saalum côté Passy saaru suuf ndax suuf bi dañuy gën a baaxanti am na suuf yoo xam ne nuñ baaxee ma maar day taar dañuy nangu yu bëri ba mel ni suuf si nga laaj Habib nga xam ne boo demee léeg-léeg nga gis fruit bi ak mango yu bëri côté Casamance côté googu la gën a mën a amee ci yenn suuf am na yenn suuf yoo xam ne yenn duñ ko mën a am kon suuf su baax boobu damaa joxe exemple rek dafa mel ni koo xam ne dafa am tool boo xam ne ci suuf su baax la asaabaha waabil daari dikkaat waabil moom la ñuy wax waame ci olof mooy taw bu rëy dégg nga ba mu ñëwee fa aata ukulaha di'fayn mu indil ko meññetam yi ñaari yoon maanaam boo béyaan li nga la am yow ci saa da nga koo gis mu indilaat ko beneen dollil ko ki def lu baax lu mel noonu lay am ci tiyaabo mu ne sax fa in lam yusibha waabil bu fekkee sax waabil jotul ko fa taw mooy ñëw mooy taw bu ndaw boobu rek waaye du tee ba tey dana am loolu wallahu bima ta'maluna bashir yàlla moom ko xam ne li ngeen di def dégg nga aja kon aaya yi soññe ci dépassé suñu alal bëri na lool kon aaya ñetti aaya yooyu leen jël xaw ko tënk mel ni na xaw na naaj 23 sa tegal na yal nañu suñu borom defal ñu dégg ak topp barke sëriñ bi yal nañu suñu borom xërtal ci di ñuy dépassé suñu alal di dépassé suñu doole di dépassé suñu xel te lépp ñu koy def ngir jëmmi yàlla kese barke sëriñ bi te buñ ko defee tamit suñu borom nangul ñu ko fulul ñu tiyaaba yi nga xam ne moom la gis te yal nañu ko suñu borom xen barke sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu